أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا صدق الله العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbok assalam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok internet ni setan ñu leen di nuy bu baax di andat ak yeen ci sen émission culture islam nak dafa yëngu ci lepp lo xamne walum diiné la dañuy dem ci daara yi dañuy dem ci liye yi nga xamantene religieux la aussi dañuy ñew ci ñi nga xamantene ndaw yi nga xam ñoy yëngu ci walum culture bi moy ñi nga xamantene dañuy organiser ay troupe islamique tay nak ñu ñew fi ba yara wa troupe wote mu nek troupe bo xamantene ragne lañ leen bu baakha baax ma sha Allah ñu mënu ñu def nek ay ndaw yo xamantene dañu def seen bop ay soldat l'islam tay nak ñu ñew fi tok ak ki nga xamne moy mohammed ba ak major sal mohammed ñu leen nuy bu baax barahu billahi samia alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim summa salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullah di len dalal fi siara di len wax marhaban suñu mbokk yi di nuyu mbokk internet ñu sétane ci Al Amin TV assalo ma jossa ñu ngi nuyu bu baaxa baax bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat summa salatu wassalamu ala sayyidil mursalin muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa Al Amin TV ñu ngi leen di dalal fi nga xamne moy suñu gox di yarax fi nga xamne fo ngeen dëkk ñun ñu nekk nak kenn ci wa Esaf wote
ñëwoon fi nak di leen dalal bu baaxa baaxa baax wax deug yalla di nuyu mbokk internet yépp ñi nga xamantene ñu ñuy déglu ak fépp fu mu nekk ci aduna di leen wax ne inshallah ñu ngi xuus ci waxtaan bi légui dans ci kanam tout inshallah assalamu alaykum machallah mo lan ma jox sar ñu lay jaajëfal mohammed tay ji tour bi muy tuddu wote lan moy seen objectif deug ba tax ngeen ibi ben troupe dal koy tuddé wote waaw c'est-à-dire wote da am lu ko jitu moy association des jeunes musulmans de Anne ndax dañu nek ci gox bi nek ay ndaw dara soxaluñu luddul dox ci yoonu yalla dal gis nañ ni suñu gox bi dafa nek gox bo xamné dafa xawa doy war légi ñuy créer ci en 2013 ñu créer ben association tuddé ko association des jeunes musulmans de Anne di ci dox di def ay activités ay acte social aussi di def ay don de sang ay conférences genre yoy non légui bañ démé ba 2017 Safrula 2018 septembre 2018 ci lañ créer ben troupe culturel islamique wote mais troupe bi lutax ñu créer ko dañu juk ngir xex ben mbir moy moy musique avec instrument té alam jaay day wax nit bo koy téré dara fo nga jox ko dara limu té motax bañ bëggé xéx lool dañ né dañuy créer troupe bo xamné dañuy bind ay son comme par exemple jël ay waxu yonenti bi ay waxu yalla def ko comme genre way ay rime yo xamné voix rek nga koy woyé lolo waral objectif bi moy lolo waral création troupe bi objectif bi nak moy juk ngir gindi ndaw ñi dañu juk ngir gindi ndaw ñi la leral yi amna solo li objectif bi moy juk ngir gindi ndaw ñi bu ko defé rek ma da jox tamit ma jox sar mom tamit mu da ci doli li nga xamné tamit assalamu alaykum kon ñuy doli ci li nga xamné mom la mohammed wax légui rek parce que kon ñu ko waxé rek li ko jitt won association la association am di dox ñun ñu xamné nak nit so xey wo amna ay méthode yu bëgg yu mëna wowe parce que association bi amana ñu ci won di liggéey di tagatu di jang diiné di ut xam xam mais amana ñu li ñu doon lancer yagul won bu baax dal parce que amna ño xamne ñu ngi doon assister parce que dañ ko doon def sax samedi ngone ñu tok jangalante fatali yalla lu mu wax ak yoonte bi quoi légui ñu dem ba xamne instant bi il est temps ñu ut benen méthode bo xamne mom lañuy lancer suñu message bu mu gëna mëna jallu quoi légui ci lañ tok ñu xalaat ne kon amna lo xamanteni mo gëna yomb te yalla dafa ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana da nga wo jëme ci sa yoonu borom mais ci xarantief ak tamit yedde bo xamanteni dafa rafet donc kon ñu xamné ben méthode lañ am pour dalalé lool non mo nek di def ko comme genre talif wala comme genre way bo xamné du and ak ben instrument lepp lo xamné day am bakkar do ko ci moytu ci lañu xalaat ne kon nañu juk def ko comme niñ ko suñu morom julli yi di woré comme ay jotalé ak ñeneen ñu koy def ñu juk né nañu jël ben méthode ñun ñëpp ñu and woré ci yoonu yalla lool motax ñu créer troupe bi ni di ngir woré ci yoonu yalla mais lepp tamit ñu tek ko ci lo xamné mom la yalla bëgg te moytu chaxan lol moy tuy objectif moy ñu wo ndaw yi gënd leen tek leen ci yoonu siratal mustaqim mais lepp tamit ci xel ak ci xarantee bo xamantene duñ togn kenn duñ dugg ci dal suñu non nekul dal ñu lancer ko ci yoon bu teggu ci yoon dal ci gata lol mo nekk suñu objectif te lol lañ bëgg di ñaan yalla yalla suñu motale ñu inshallah major tontu bi leena mohammed turu bi tay ndax fi rek lay am ak turu bi ñaata ané la am waaw association bi mom c'était pour la commune mais bañ démé ba créer turu bi mom ñaan nañ yalla du nekkati commune bi mais day dem ba nek au niveau international ndax ci bir turu bi amna ño xamné dekkun sax ci commune bi amna ño xamné ñu ngi dekk jeune picking bi lañ dekké dañuy ñëw di répéter ci mais turu bi ñu ko créer en 2018 septembre 2018 lañ ko créer fi moy siège bi fi lañuy répéter moy fi ñi défé émission bi ni machallah amna solo mohammed troupe bi yéne ko créé 2018 tay ji lan ngeen ci gis lo xamanteni yokku tane ci yeen ak en plus ndax troupe bi ñi ci nek ñom dañuy jang wala arabe rek lañuy jang wala alhamdullilah parce que comme nim ko waxé rek troupe bi muy gëna yaatu ñu ngi sant yalla bu baax parce que ñun gis nañ ci yokuteef ci benn bu ñëk moy suñu walu diiné ñun gis nañ ni ci tour buñ ci nekké yu bokk def nañu lan moy bëggënt nañ en tant que julit comme ni ko yalla santane ñu julit ñu dañuy bëggënt
gis nañ né bëggënte bobu non nga xamné jullu da ka wax am ci digënté mo am jullu lool am nañ ko ci mu nekk ben yokutef ben du moy lepp lo xamantene dañuy pousse ci jaamu yalla lepp lo xamant dañuy moytu lo ñu ñuy gis lu bon tour bi def na buñ koy moytu parce que nit ku bëgg yegg fenn di nga moytu ñu lay gis yu bon yi ba nga xamantene kenn du am lu ñuy sikkelé ëlëk kon ma am ay yokuté kess lañ ci di liñ ci gis ñu ngi ñaan yalla mu dolli ben bi moy ba xam dañuy jang alhamdullilah yalla dogal na fi ñi fi nekk ñam ay xalé lañ té aussi ñom ñep dañuy jang té nekkul ñep ay arabisan lañ même si nga am ci arabisan mais même mohammed bami mom nekkul arabisan français lay jang ba déwel la bëgg def terminal inshallah ñu ngi ñaan yalla yalla yombalal ñep li ñuy def mais am nañuy jang français am ñuy jang arab am ñoo xamné ñaar la ñuy def dal ñepp ñu ngi ci dal ñun dal lepp la famille la dal fay bo xamantene ak bo mu tudde dal bo ñew inshallah dañ la accueillir ma sha Allah sala troupe wote da ngeen ma doode troupe dama koy fatte rek troupe wote nan ngeen gis appareil si ki bi comme ça ginnaw bi ngeen ibé troupe bi ba pare appareil lan mo nek seen objectif si kanam ak troupe bi ndax genné na ay single wala son wala dal waaw alhamdullilah troupe bi mom comme niko major waxe rek gis nañ ci yokute machallah mais tamit yomul tamit ndax nit mom bo nekké ndaw sobu ci lu baax mom lu nekk ding ko deg lu nekk ding ko gisit waye ñun ñu ngi sante yalla ndax ben ane un an lañ amagum genné na ñetti single ben bi titre bi wote la en tant que troupe day présenter troupe bi le fait que ñu ngi soga député benen son bi mu ngi tuddu natou moy si walu tawhid dal natou lay wax si walu natou comme nit ki nangou natou ak troisième son bi walu bi wax si walu set bi wax si walu set comme dekk bi lima la wax au début rek association le won dañ non def ay acte social ci bir day am ay set setal affaire yoy non lolo waralon somu set bobu non dal ñu ngi sante yalla dal mais suñu kanam ñu ngi wajal ben album mais jappuñ date précis lolo nek suñu projet ci kanam ak ben concert bo xamné day nek concert bo xamné day yaatal dal c'est-à-dire dañ ci and ak tarixa yu nek yarax yeb mourid bi layen bi tidiane ndax dañu wara dépasser niveau buñuy togué layen bi nan ma gën diw affaire bobu mourid bi nan ma gën diw lolo dafa jot xam nga olof ndjay dafa ne bay ci sa wewu tank lol pour ñu jëlé ko sénégal fokk ñu fexé mu dañ suñu commune si ins bi objectif bobu dal mo nekk suñu karam éradiquer problème bobu non mourid bu nan ma gën diw tidiane bi affaire yoy non dal lol bëgg nañ mu juggé suñu gox soga jall au niveau international machallah major mom dafa ko am ni commune bi dañu bëgg ñu nekk ben té lol c'est très rare nga dékk ko muy tour bo xam dañu nekk ci ben commune bëgg ñëpp nekk ben surtout ñi nga xamantene ñoo nekk ci tarixa yi loolu ban idée bobu naka la ñëwé ci yeen puisque yeen da ngeen ni wota ci li nga xamantene moy tawhid wala waaw comme niñ ko waxé xam nga déssat ñun yalla day dogal ay xalé yu and chaque instant dañuy xalaat rek parce que nit ku bëgg yegg fenn fi xalaat kessé ngay démé quoi ba idée bobu bu ñuy ñëwal mën na né mo nekk suñu set setal bi mujjé def yaakaarna projet gox bi yëpp lañ and lool parce que yow lenn dafa am moy nit bo nekké julit li jitu ci yow moy nga bëgg sama rom julit lool mo jitu ci yow lool bu amé ba par nak lepp luy ñëwaat day tégg waat affaire rek lool deuxième lay doon mën na dal te ñun dañu nekk ci Sénégal bo xamanteni aduna du neex di neex ba mourid bi né mom du sénégalais wala lay amé du sénégal wala keneen du sénégal ñun ñëpp ay julit lañ ñun ñëpp dañuy sédé ñaari sédé yi wax yalla moy suñu borom mohammed mom mo yonenté yalla donc kon dañu wara am lo xam dañ ko wara dindi ci ñun la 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 yow sa ma jigen xamal sa bopp yow sa ma jigen fonkal sa bopp yow sa ma jigen xamal sa bopp aha fonkal sa bopp
tam aham phong tam satang tu gatal ko buldam fulane sahar sabir kar soko defe nga fe aha aha yang sama jige bopunen mai tul gawal muruga sewakne walko bumde juk sekao yang sama jige sel cha khan ka sari ko sawakhne wal ko bumdi jusi ka inchallah ñu ngi jaajeufal magay sen ak aïssa mbay machallah way neex xamna mom suñu paré da ngeen ñuy may ben rek wa alamin tv inchallah ñuy wax way bo xamanteni ni bu tabula essan bi ndax ñu fi dégg rek suñu mbokk jigeen ñi ben école bo xam dañ leen di téré mouray tay ji mu nekk lo xamanteni denkané la surtout ak ñaax pour jigeen ñi ñu gëna gëm sen bop xam bu baaxa baax fiñu juggé ak fiñu jëm tay ji naka lo ñu mëna wax ci way bi waaw alhamdullilah way bi mom ben message la rek danaka way yeb non la mel way bi way bu nek du voix bi ngay déglu ou neexa yu baat bi mais da am ay message ñu jallale suñu objectif du baat bu neex bi mais lu nek ci bir way bi la moy kaddu ñu lay denk nga fexé déggu ko moy son bi way bi dañ ci déggé que ni jigen ku jigen gi islam daf ko jox ben valeur dafa wara samonté valeur bob ba baña wacce bopam dal lool ngay déggé ci way bi dal inshallah déggé nañ ci yu bari sax bu baaxa baax té dinañ ci baye xel yakar na ko dégg troupe bi ndax yene gi baye xel yenen troupe bi ngeen bokk ak ñom concert wala dal ndax yene ngi dem ci yenen tour bi di wuy ji ay concert wala da ngeen tok rek c'est le coup de ligay paré golen yakana day nexaton parce que nit soyen bo xé ligay mom chaque instant yakana di ngeen demalante demalante ñun suñu mën na suñu premier concert en tant que tour suma jumul jotale ñoo animé won suñu premier concert en tant que jotale moko animé won suñu conférence bi nga xamné mo wess tamit yalla dogal na amon na ñaar ñu ci ñëwaat won ku su melni ansab ak ihla ak islah kon lolu xéewal la dal parce que ñu ñoo bokk liggéey bi kon ñu ngi demalante ñu ngi ñëwalante ñu ngi ñaan yalla ñu gëna avancer gëna jappande parce que tam nit soyen bokké liggéey surtout liggéey bo xamantene daawa ci yoonu yalla la yaakaana bu len jappo lu dem alhamdullilah ñu ngi am relation ak ñom ñu ngi déggante ñom ñu ngi demalante ñëw dal machallah lolu mom lu rafet la troupe bi tay ji ndax amna ño xamanteni manam membre gi staff bi ndax amna ñu nek fenen yenen gox wala tay ji fi re ngeen yam wala region yi sa am ngeen ño xamanteni ay representant yu fa nek waaw xam nga lu tubab bi nan l'oiseau fait son nid petit à petit comme que dañuy débuter
nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les Nous en espérant que inchallah de len jot lool non la yalla yalla yombal lepp troupe bi yeen ci da ngeen dey ci xew yi manam mariage yi ko am mariage bo len sama zane nga xamni zane yi mo len yeugal da ngeen ci dem ak baptême extra dal conférence ak yoy non waaw comme ningo way rek yakarna nit mom kuy lancer message mom yow lu xat lo gis rek dañ fay jema dem rek yow dal Nous faisons de l'idée pour nous, pour le Sénégal, de l'idée pour Aduna, de l'idée pour l'islam. Donc, nous avons fait un peu de choses, nous baptême, un mariage, nous avons fait un peu de choses, nous avons fait un peu de choses, mais nous avons fait un peu de choses, parce que nous avons fait un peu de choses. Mais lepp lo xam day téggu ci diina rek comme ni nga waxé sen genre nga xamné ma sha Allah mudah hajj ba ngeen bo ñu invité mom ma sha Allah dañuy sawa pour ñëw ci bu baax insha Allah ku leen bëgg jot tay ji ku soxla troupe bi fan la leen ni wo ba jot leen waaw pour troupe bi coordonnée 78 426 0216 wala nga def 70 775 85 00 voilà nga dem sur une chaîne YouTube wote dañu def AGMH wote TV moy suñu chaîne YouTube bo ñu bëgg coordonnée da ngay japp ci numéro 78 426 0216 wala 70 775 85 00 machallah wa troupe wote am mec de ak contenté bu baaxa baax ci dalal leen suñu plateau culture islam ngeen and ci wa Al Amin TV ak sen soppé soxna mbaga tay mom contant nañ bu baakha baax xana rek buñu paré mom da ngeen may wa Al Amin TV tout rek lax ben ñu ngi leen jaajeufal bu baakha baax contant di gërëm sama réalisateur ñepp ma ngi leen di gërëm bu baakha baax ñi sétane mbokk internet yi nga xam dañuy suivre suñu ay sen YouTube ak suñu page Facebook, Instagram, yep, ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax, di leen wax, di leen jox benen émission, inshallah, ak culture islam. Kontaan nañ bu baaxa baax.